loolu weesoo sëñ Lo wax na ko léegi Touba dafa di dëkk boo xam ne yàlla def na muy màgg di màgg te day continuer màgg incha allahu rabbi loolu nag dafa am loo xam ne dafa ànd ak moom muy soxla kaaraange parce que nit ku nekk dina fi daje ci kaw loolu ñun daal projet bi nga xamante ne moom lañ amoon mooy gën a saxal kaaraange gi fi yokk nit ñi fi nekk yokk structure yi nga xamante ne moom la fi police nekkee ba nga xamante ne fépp koo xam ne soxla nañ fa kaaraange fii ci Touba mu yomb loolu di benn ñaar di màggal yi nga xamante ne daf fi am yoo xam ne bokkul ak bu màggal gu mag gi wala ay cant yoo xam ne dañ ko fi organiser te chaque fois ñu ñuy demander policier ñuy jëlee ji Thiès di indi ngeen am loolu ci seen wet ba nga xamante ne saa yu ngeen soxlaa ak keneen ku soxla ci njabootu sëñ Touba mu yomb nga jot ci loolu mooy suñu mbébét ba tax na am na loo xam ne yeggale woon naa ko ci kàddu jëmale ci xalif bi dama la koy yeggeewaat donc di ñaan su fekkee am na makkaan yoo xam ne mun nañ koo jagleel waa police ci côté boobu ñu jéem fa tabax soit camp wu jeunes yi yokk commissariat yi indi fi nit parce que ci suñu mbébét su weesoo Dakar bi nga xamante ne mooy capitale donc population bi foog naa ne pratiquement Touba moo ci topp te ñun dañuy war a topp loolu ba nga xamante ne xalaat nañ ne tamit suñu nit ñi nga xamante ne dañ leen di déployer donc su weesoo Ndakaaru aussi Touba war na am loo xam ne effectif bu takku la ci côté boobu waaye parfois lii suñu problème mooy duñu am fu ñu def nit ñooñu wala suñu buggee tabax duñu am fu ñu tabax ma lay yeggale mbébét boobu di ci am yaakaar bu baax a baax a baax di la ziaraat bu baax a baax a baax sëñ bi di la sant bu baax a baax a baax aussi ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ ñu ko fii ba ñu ñëwee ci Touba ba léegi di la dénk nag njabootu police ñi fi nekk ñëpp sama njaboot lañ su waree jubanti su waree waxal su waree yóbbanteel li ma leen di dénk daal mooy ñoom nañ nekk ci disposition nit ñi population bi yëpp nekk ci disposition nit ñi te xam ne looloo fi samp police di ñaan nit ñi aussi ñu déggal leen jéem leen yombalal seen liggéey te xam ne ñoom it defar rek moo leen tax a jóg du ñàkk nag ay gàgg-gàgg waaye ñun ñëpp sénégalais lañu ñun ñëpp ay jullit lañu donc sëñ bi pour bañ a gudd foofu laa yemale sama kàddu di la sant bu baax a baax a baax te di la nuyuwaat bu baax jërëjëf Mbacke. ba agsi ci ñi la teew ci dëkk bi te buñ ci tuddee Diegane Sène bi nga xam ne moo jiite commissariat spécial bu Touba ak mboolem ñu seqal liggéey bi yëpp nag di leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay ci liggéey bi ci màggal bi ndax xam nañ ne yokk ko bu baax yokk ngeen fu ngeen ko fekkoon daaw yokk ngeen ko ngir xam ne màggal gi day yokk dégg nañ itam yéen yi ngeen wax ak xalaat yi rafet lañ ko bu baax kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci ministre de l'intérieur nga xam ne démb la fi bàyyi ko di ko jotle mooy cantam ak taxawaayam ci màggal bi ndax gis nañ ci seen yitte ak seen taxawaay te sécurité moom li ma waxoon démb rek sécurité moom mooy jiitu lépp ndax nit balaa tala lekk wala mu naan wala mu jàmm yàlla sax day fekk mu am jàmm kon nit ñi itam nañ xam ne yéene leen fi bàyyi ndax métier bi ngeen tànn dogaloo suñu borom ndax li yattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan waaye métier mu metti la ndax koo xam ne fa naaj yu tàng yaa ngi ci mbedd ma buy taw muy taw ci sa kaw te nit ñi itam xamuñ dëgg-dëgg niñ jàpp ne noonu lañu war a jëflante ñoom te ku nekk sa kër am jàmm rek yéen ñi nga xam ne yéen takk tar yéen la ko yàlla jaar de seen wax kon responsabilité bu rëy kon cant ak ngërëm rek ñu leen amee di leen ñaanal nit ñi itam gën a amu dégg ci yéen xam ne fa ngeen nekk ñoom ngeen fa bàyyi te ñoo tax ñu am jàmm kaddu yi nga wax itam yàlla def na ñaari at yëpp ñu ci doon soññee sax ngir bëggoon ñu yokk commissariat yi ñaari at yi weesu yëpp ba sëñ bi sax booba waxoon ne jaral na ko jënd ay terrain joxe ko na comme ci biir dëkk bi fi ñu jox dëkk bi dëgg dafa amut fi
dama lay jox misaal tey ba départ woon jënatu moo waa dem ba Gédé diggante benn commissariat aniwu fi boo fa duggee ba ak duwuñ bi di ko foofu la commissariat door am kon diggante bi dafa sori te foofu boo koy xool ëpp na juróom-ñetti kilomètre kon bu dara xewoon bala ngaa ñëw bay ak sax jafe-jafe la doon kon loolu faaw ngeen xalaat ci yokk ñu ànd ci ndax ni dëkk bi màggee faaw sécurité bi di ànd ak moom di yokk ndax bu dul loolu itam day mujj nit ñi dëkk bi nag Sëriñ Tuubaa dafay ñaan jàmm moo waral mu demee nii waaye bu toll loolu kon saa soo xëyee da ngay dégg ci dëkk yu mag yi da nga ko fi dégg mooy xëy saa soo xëy dégg ñu rey fi nag kon nag taxawaay boobu moom da ngeen ko def yitte incha allah xëy na fii gàmm day xaj ci yéen xaj ci ñun waaye bu weesoo gàmm gi dat bu ngeen jàpp rek moo ko teel a yëg bu ko defee ñu xool ko ñu woo maire bi yëgal ko si bi ñu seet nu ngeen ci mën a gën a jàppalante ba mu gën a yaatu ci dëkk bi di sant nag sa ñu ne nekkal fii rawatina jegaan seen ndax xëy na mi ngi fi bëgg am ñaari at wala ñett waaye jàmbaar la ndax ñi ko fi jëkk bari na waaye ko sàmm liggéeyam la ndax man sax duma koy dégg téléphone daanaka waaye ma nga ca la ko war moom ko mosuma ko dégg ci dëkk bi kenn ku ñëw ci kalaame ma moom loolu nag yombu ndax Tuubaa neexutu nekk moo tax ndax boroomi daraja ak boroomi sañ-sañ ñoo fi ëpp kon ku fi nekk te jubóog ñoom rek loolu dimbal la kon ñu ngi koy sant bu baax yéen itam ñu ngi leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu